taxaw temm jëm ci boromam woo jaam ñi di leen gindi bëgg leen a gindi jëmale ci seen borom bëgg leen a wommat jëmale leen ci seen borom loolu rëy na lool war nañu xam loolu lu mu doon. ci armal bi rek bu déwénee nag ma door a àggale aj bi taxaw arafa nga xam ne aj ga mu armaloon gannaaw ba mu jéggee mbir xama taxul mu bàyyi ko da ci ay yooyu rek wuti déwén ba ba ñu taxawat arafa déwén kon faaw ba tey alamaan bi war ko tey bëgg a teqale nag ñeenti farate aj yi bu nekk mu taxaw wax la ca mënta ñàkk ak la cay sunna ak lañ ca sopp bu njëkki armal da koo jëkk xamle fekk na noonu xamle woon nañ ko ba mel ne xamoon nga ko li mu ko xamle mooy muy aj wala xumra ko xam ne yéene nga ko maanaam ci xol dogu nga ci def ko rek armal nga loola wala sax nga boole yaar yépp armal leen mel ne jekki-jekki yéene xiraan te xiraan mooy lëkkale xumra ak aj kon yéene kenn ci ñoom ñaar wala yéene yaar yépp lu ci mën doon rek armal la waxoon nan ne lañ ciy boole ci wax labbayka yu ko nuru dañoo lëkkaloo rek waaye jëli yéene ci moom armal la ba tey nag mën na am mu armal bu lëm nga mooy yéene na ci xolam jaamu yàlla gu aju ci kaaba gi waaye ràññilut nag ci yéeneem aj mbaa xumra mbaa sax ku jekki-jekki wax ne ahramtu lillahi taala armal naa yàlla te taxul nag mu ràññeel lan la armal ndax su armalee rek jaamu yàlla gu aju ci kaaba ga te ràññeelu ko lëm kon daal ñu sopp mu ràññeel ko te def ko aj te lay xiyaasit mooy aj ga mu def ko xiraan ndax xiraan moom dafa ëmb xumra ak aj jaar yëpp man ngaa takk nag ne su yéenee aju kese moo tudd ifraad moom ci boppam ñu koy wax mufrid su yéenee xumra kese kon xumra ràññiku na moom mi am yéene xumra kese moo tudd mu'tamir aji umra bu yéenee yaar yépp nag loolu moo tudd xiraan moom mi koy defit ñu woye ko xaarin aji def su fekkee ni moom armaloon na am lu mu yéene ràññeel ko waaye da koo fàtte nag xamatul ndax aju kese la woon wala xumra ak aj la woon wala xumra kese la woon dañ koy wax ne ko ngay jàpp li gën a wóor def addiyum xiraan mel ne xiraan moom nga yéene woon te fàtt ba noppi nag nga daal di yeesal yéeney aj ndax boo yeesalee yéene aj te fekk aj nga njëkkoon a yéene fàtte ko kon yéene ji day fedd li jooja rek bu fekkee ne it xumra nga njëkkoon a yéene fàtte ko boo yéenee ni aj mu daal nekk irdaaf maanaam mu daal di doon yéene xumra gannaaw ba nga yéene aj te loolu irdaaf lay tudd su fekkee la nga yéene woon te fàtte ko mu doonoon xiraan it xam ne yaar yépp nga yéene woon booba boo yeesalee yéene aj gi itam du ca wàññi dara gannaaw nag yeesal nga yéene aj gi te jàppi sa bopp ku xiraan dal def addiyum xiraan kon la nga njëkkoon a yéene moom bu fekkee ne aj la woon set nga ca wecc waaye nag moom dong lay mën a dogu ne sa jaan wàcc na ca set nga ca wecc kon gannaaw bu aju noppee da nga yéene waat xumra teg ca ndax bu fekkee la nga njëkkoon a yéene xumra kese la woon sa umra gi kon doon yéene joojee la nga yéene nag nga wax sa làmmiñ lu wuteeg moom du wàññi dara mel ne nga yéene ci sa xol aj
ba noppi nag wax ca làmmiñ ni yéene naa xumra la nga fas ca xol ba rek loolaay wér wax ko ci làmmiñ lu bokk te loolu du ci wàññi dara dañ gën a taamu nag mooy muy aj muy xumra boo doogoo ci fas ko ci xol bi rek nga yem ca te bañ tuuti ci saw làmmiñ ne yéene naa aj bàyyi ne xumra te doyloo rek fas nga fas ca xol ba bu dee julli it ñoo yemoo ci la gën mooy doo jekk di wax naa yéene naa tisbaar mbaa takkusaan mbaa genn julli farata ngay fas ci xol bi dogu rek daal di wax allahu akbar bu yéene woon ci xolam julli sàngam wax ci làmmiñam julli gu bokkut ak moom it ndegam tëyu ko rek loola du ko yàq mel ni mu ne ci làmmiñam yéene naa tisbaar te fekk na booba muy timis te it timis moom la yéene ca xol ba ndegam tëyu ko du yàq dara ci julli ga waaye nag li wutale julli ak aj mooy aj moom mbaa xumra bu ko teyoon ne armal naa nangam te mu wuteeg lam fas ca xol ba tey gam ko tey du ci yàq dara te bu dee julli nag moom bu ko teyee julli gam yéenee julli ci xolam mu wax ci làmmiñam gu bokkut ak moom te tey ko julli googu du baax fa bëgg wax ni boo ko si armal aj mbaa xumra boo wàccee yéene ci sa xol daa nga wax ko ci sa làmmiñ itam du tax la nga yéene woon yàqu foofu nag la wuteeg julli koor moom boo xasee fas ci xol bi ba tàmbali li fekk ngay noppi boo wàccee yéene ji rek mel ne muy julli ba yàgg dogu ci bàyyi julli gi dem ci wana wa te ñëwaat julli ga dal na yàqu koor it bu dee woor ba ci biir ñu koy xawoon ci gannaaw fekk jàppoon na ne weeri feeñ na ba mu ngi ci koor gannaaw ba mu dégg ni watu ba wóoruñu mu daal wacc ci yéene it koor ga daal di yàqu aj ak xumra nag moom loolu du leen yàq boo xasee fas armal bi rek muy aj mbaa xumra wacc yéene ja moo xam na nga koo wax moo xam da nga koo fas ca xol ba du tax la nga armaloon yàqu ci misaal bu armaloon aj laata muy def dara daldi fas ci xolam wacc armal boobee mbaa mu wax ko ci làmmiñam du tee day jàll rek jëf la mu war a jëf ci aj ga te dara du ci fekk la yàq nag mooy mu toll ci jëf ci jëfi aj gi mel ne wër kaaba wala dox Safa ak Marwa daldi yéene wacc wër googee muy wër ba dox googee muy dox Safa ak Marwa bu dee wër ba day yàqu bu dee dox ko Safa ak Marwa day yàqu jëf ju mën doon bu ca tolloo li fekk mu koy àggale rek bu waccee yéene jëm ko yéene woon ne yéeneetu koo def loola moom yàqu day def nag farata jëm tollu wax ay warteefam bul fàtte ne buñ ne alwaajibu ci aj mooy loo xam ne araam na nga tey ko bàyyi ko amoo benn ngànt bu tax nga di ko bàyyi waaye nag du tax aj ga yàqu ca loola dañ lay alamaan rek nga tuur deret armal nag yenti warugar rek moo ci aju ba dëkk mooy bu dee góor a balaa armal mu summi lépp loo xam ne mën naa wër ab cër moo xam ca nañ ko ñawe la mbaa ca nañ ko ràbbe la mbaa ca nañ ko tëggee ne ab jaaro la su mu ci mën doon daal bu xësee armal moom góor dañ koy aaye sol lu ñu defar ak lu ñu ko mën defare ba mën a wër ab cër nga xam ne jaaroog montar ak kuur sax du ko wékk ci baatam jigéen moom armal du ko tee mën a sol lu ñu ñaw mbaa lu ñu ràbbu mbaa lu ñu poste ba mën a wër ab cër waaye du saña takk ay lam wala jara te mel na ne montarit ca la bokk mën naa takk nag ab jaaroo ci baaraamam dana ko wax ca kanam ñaareel ba ci warugar yi aju ci armal mooy wax la bayka loolu nag góor jigéen ñoo ci yemoo
koo ci xam ne armal nga te waxoo labbayka benn yoon rek daal di war a fay alamaan. ñetteel ba mooy labbayka ji sës ci armal ga ñu bañ a soree su fekkee ne ba mu armalee gannaaw bu wax na labbayka waaye da ko yéex a wax it kon bàyyi na waru gar dana war a fay alamaan muy góor muy jigéen. ñeenteel ba nag mooy bu dee góor day bàyyi boppam muy bopp kese du ko muur ak mbaxana mbaa kaala mu liñ ko baaxoo muure bopp mbaa leneen ñoo ci yemoo. góor day bàyyi boppam muy bopp kese bañ caa muur dara loolu waru gar la su muuree boppam rek moom góor gi ci gannaaw bu armalee ba keroog muy yeweeku daal di war a fay alamaan. sunnay armal maanaam sunna yi aju ci armal ci ni ko wàññee fii ñett rek la. ba ci njëkk mooy cangaay la nga xam ne moom lay sangu te susala ca armal ga. xuslun muttasilun bil ihram moom ni ñu ko waxee dañuy taamu cangaay li bu sosoog armal ga nga xam ne bu sangoo bu daal di armal muy benn. ñaareel bi mooy mu wut teraxlaay mu nekk ci ndigam fa turé daan nekk mu wut lambaayoo ko mu tegu ci kaw ay mbaggam ak daal di carax mu wut yett yooyu yett yëpp tasee bu ñu àndee sunna lay doon. li tax ñu wax daal di carax nag mooy dañ koy aaye moom mi armal sol ay bot te fekk mu am yeneen dàll. ñetteel bi mooy julli ñaari rakka te sopp nañ rakka bu njëkk ba gannaaw faatiha xul yaa ayyuhal kaafiruun rakka ñaar gannaaw faatiha xul wallaahu ahad mu julli ñaar rakka yooyu gannaaw ba mu sangoo ba noppi doora armal. bu julli woon ba sëlmal julli farata armalit armal ba topp na julli te kon sunna sa dal nay am. li mooy bëgg a takk rek ne saa yoo xam ne armal bi topp na ci ak julli rek sunna si am na waaye nag bu toppee ñaar rakk yooyee day boole am sunna amaale mën dóob lu ñu sopp. bu toppee nag ci faratee kese moom def na sunna si kese waaye boolewu ca man dóob la ñu sopp. dafa jàll si ci yi ñu sopp ci armal ya ñu sopp te ñu aju ci armal wàññi na ci juróom-benn. ba ci njëkk mooy ba mu sangoo ba julli ba àggal noonu mu jullee ba sëlmal bu fasee yéene ji armal ga it mu daal di baax waaye nag bàyyi ba bu amee lu muy war mu war ba toog ba jekk bu ko amut it bàyyi ba tàmbalee dox door a fas yéene ja moo gën. ñaareel bi mooy ki na ma armal balaa armal mu léegi ay weexam jëmp ay naanoom wat kawaru naqam xus kawaru poqtaanam ndax yooyu yëpp boo xasee dugg ci armal gi dañ ko koy aaye. bu ko defee nag kon bala moo armal mu dal di def yooyu ndax yooyu bañ koo lëjal bu tolloo ci biir armal bi. ñetteel bi bu dee wax labbayka mu yem ci na ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan waxee bañ caa yokk bañ caa wàññi te mooy labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. ñeenteel ba mooy mu yeesal labbayka ji saa yoo xam ne am na lu doxoon digganteem ak moom mel ne bu nelawee ba yeewu wala mu julli